Thierno Alassane Sall xam naa nag damay ragal moom ay mbiram bu defun tànk dana jékki-jékki rek mel ni borom nenu baxal jékki-jékki rek soof ci toile bi loolu nag maa ngi koy conseillé na wàññi génn yi bu baax a baax a baax Alaaji Mouhamadou lan la taas wax. dañu war a def sacrifice te yéen defu leen sacrifice loolu tële mënu ko wees dañu boole ñaar ñoom dañu tële bëri wax te soxor loolu nag day ànd souvent boo tëlee da ngay mottali ko coow lu bëri pour détourner attention nit ñi ci seen jafe-jafe yi lu tax dund gi cher lu tax espoir amul nga yóbbu ko ci yeneen débat léegi concertation bi war mooy naka la ñuy fexe ba université nekkaat université bu normal année pas ba xaar ba juillet 2026 di démarrer année universitaire 2025 2026 loolu mooy problème te ku na ma nag laaj ma débat maa ngi fi ba tey bu ma woowee 1h du matin muy Ziguinchor muy Tamba muy kii muy ci wolof muy ci français muy ci anglais dégguma fu ma woo maa ngi pare pour débat ci intérêt Sénégal muy ci hydrocarbure bi muy ci leneen lu ma mës a laale kii mu ngi ci mbedd mi di wër ñu neen lii ak lii laa fa def lu jaaduwul yéen xam ngeen gars yi ku taxaw naa la am na 46 milliards xam naa compte bi xam naa nangam sangam bu ma ñëwee naa leen ko wax depuis 6 ans nga wax jooju nekk premier ministre di dem di leb ay 45 milliards ci biti ay banque munoo fexe ba récupérer 45 milliards u sénégalais xam nga ni loolu nekkut ku taxaw ne leen gis naa 1000 milliards xam ngeen ni nekkut ku taxaw assemblée ne wax na lii ak lii wala def na lii ci pétrole bi bu amoon taraftalu ay ni lu mel ni preuve dana ko teg ci table bi bala ma ci àddu nag danaa xaar ba mu génne li mu ci wax moom day jàpp naa ni bokkoon na ci sama avocat yu gën a baax parce que ba may démissionné boobu xaw ma woon ni sax bind na ci. mi ngi noonu Lalla Aïdara ci Kër Massar future femme de Assane Mesere encore ñu ngi nuyu waa Kër Massar yëpp di nuyu Soxna Ndour nee na tonton son yi bu nuyu ma kon bokk nuyu naa la bu baax a baax sama jarbaat boobu kon di Soxna Ndour ak maam Cheikh jaajëf Assane nee na daal xam nga day xaar Sonko ba mu génne preuve yi su amoon lu toll ni trafatal ay ni ci yi mu wax ci pétrole bi xam naa ni dana ko utiliser loolu la bëgg a wax waaye daal Thierno moom mi ngi wax rek waaw Thierno daal mi ngi wax rek nee na gars yi dañoo soxor dañoo tëlee wax mi ngi wax rek waa am na solo soxna bu Thierno am na foo xamante ni ànd naa fa ak moom am na foo xamante ni ànduma fa ak moom. foo ànd ak moom. fi ma ànd ak moom fi mu wax ni Sonko léegi débat bi boo bëggee si langue bu ne nga ñëw. ndax loolu la ko wax. waaw langue bu ne. waaw. fii ñaata langue fi ne ñaata yow loo bëgg a dégg. loo bëgg a dégg. man wolof. ayca bisimilah. wolof laa bëgg ñu def foofu nga ànd ak moom ñu débat damaa bëgg ñu débat si wolof. foofu nga ànd ak moom. maanaam ñii ma gis topp booy bi ma gis mu def ko fi booy bi lu mu fi wut. kan booy bii mu def si diggante Sonko. waaw Assane bul wax booy yow itam nag. du booy. waaw mais kilifa la. kilifa mais booy la. waaw mais jox ko cër boobu rek. kilifa la kay xam naa ko kilifa la sa lañ ko dénk mais ab booy la. ñu def ko si diggante ñaari kilifa yi Thierno Alassane Sall ak Ousmane Sonko. topp lu mu bëgg a annoncé foofu. non mooy booy bi mooy moroomam. waaw non ñoom ñaar moom ak waa ji. dañ koy tontu ngoon. waaw mais tontooguñ ko. waaw mais Thierno laajut Ousmane Sonko ko laaj. mi ngi mel ni Ama Balde ba mu laaj daanee ni jox leen ma franc. ñëpp ni Ama Balde juum na wurutoon a laaj franc ndax moo raw franc. teewut bu ko franc jëlee da koo daan léegi Thierno mi ngi toog jàpp ba mu Ousmane Sonko ma ne ko nañ débat léegi loolu lu si nit man lu tax ñaan Ousmane wurta débat ak moom du moromam te Ousmane a ko laaj kon nañ débat bi nañ ko organiser mooy wax ji. ñu xool ñoom ñaar ñu débattar loolu lañ bëgg. ndax Ousmane pare na pour débat ak moom lu kon bu ko gaa yi xañ. gaa yi lànk naa ko doo débat ak moom nañ ko bàyyi mu débattar Ousmane dafa war di débat ndax Ousmane ubbi na lépp amul dara lu mu tëj kon buñ ko tëjal dara. kon ñu ngi xaar débat boobu. foofu mooy fi nga ànd ak moom. waaw muy nañu débat. nañu débat. non dama ne loolu laa am na ànd naa seeg moom. li mu wax nañ débat. waaw nañ débat ko Ousmane a ko wax. loolu Ousmane a ko wax moom moo ni pare na. d'accord c'est bon loolu ànd nga ci ak moom. waaw pare na foo àndul ak moom. fi ma ànd ak moom mooy fi mu demut ensemble di def conférence de presse. lii dafa war a na jàkkaarloog Ousmane dafa doon neex trop mu ne ko Ousmane yaa ngi may woo si débat pare naa kaa ñu def ko si nangam boo bëggee nangam limal ko xeetu làng yi mu jàng ni ko pare naa jàppal bis Ousmane a ngi toog mi ngi toog. ñu xool ba xam Ousmane bu ñëwee moom danaan ko débaatu ma wala dinaa débat foofu la doon neexee jàkkaarloog Ousmane wax ko li mu koy wax. su ko waxoon boobaa dana neex lool. conférence de presse bi it mënoon naa doon conférence de presse boo xamante ni dana jur njariñ. ci naka. bu fekkoon defal na leen bilan ni leen toog ngeen fi 1 an. dund bi gën naa metti toog ngeen fi 1 an
justice nangam toog ngeen fi 1 an nangam ni ko nag dégg naa ngeen di wax si luyaas bi luyaas bu ngeen ko bëggee wàññi defe leen ko nii defe leen ko nii defe leen ko nii. gis naa ngeen waaw gis naa ni yéen a ngi wàññi dund bi waaye ni ngeen koy wàññee mënu leen du dem bu ngeen ko bëggee wàññee leen ko nii wàññee leen ko nii maam ñun ñu gis ci suñu bopp. ci li muy wax mais li muy wax lépp saaru xuloo la ndax nee na Ousmane sax bi waa ji dee làkk français ñu xam ne ñeet dinañ sa jot dafa wax waa ji ni ko wax ko ci wolof ndax ñeet duñ ko xam. non dafa jubloon ndaw si ñi muy waxal dégg li muy wax rek. waaw mais Thierno nag gisiwu ko noonu. non nee na day bañ Ousmane day bañ ñeneen kii xam ñun ni ñuy doxalee moo tax muy iri ci wolof nga xam ne ñee bu ñu dee dégg duñ xam lu xew. moo tax Ousmane naan ci wolof. xam nga yooyu ay waxi boppam la. mais nga jàpp ni moo tax moom la wax ni dañoo soxor dañoo bëri wax. waaw loolu lépp man la loolu lépp ci ay waxi boppam la mais nañuy fexe ñun ñu ci gisaale suñu bopp naan Thierno kat li mu wax ni am na solo ndax su ma juumut dem na ci su ma juumut xaw ma jakarta yi taximaan yi waaw waxal na taximaan yi jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund te taximaan yet gars yi nee nañ ñu jéem a dem ci numérique bi. na taximaan yëpp jéem a dem ci numérique bi comme que taxaw na romb ci ji bëreetut. ci maanaam. nga taximaan boo rombee mbedd da ngay firi ñaari nopp yëpp. mais loolu li leen ko xañ mbedd mu ni cité nga ne xiij nga ne ko xoolal fi nga gaare mun la damay fay fi ma gaare. mais loolu xam nañ leen ko xañ. yow xam nga ko. lan la yooyu lañ bëgg mu jóge fi. waaw yële moo leen ko xañ. mais taximaan dañuy xeex ak yooyu pour mu jóge fi. waaw yële nag ndax da leen di yàq nag dañu am ay kayit. léegi nag yee dañuy am kayit mais ñii ñooy fay kayit yi ñee ci internet bi la mais ñii nag dañ leen di conseil pour ñu dem fekki ñee ci internet bi foofu la jamono toll. léegi Thierno kaasal na leen dem bu nay kaasal askan wi wala muy génn ay sew si ñii li ñuy liggéey bu fekkee nag Ousmane nee na ko yow yaa signé woon yaa ngi jub-jublu mais am nga signature bu fa ne mais na ko wax ni ko man signé wu ma. mais yaa ngi jub-jublu loolu Ousmane moom wax ko Farba ko waxoon nee ko da ngay jub-jublu waaye juboo. waaw loolu moom Farba ko waxoon. mais nag ay wóolóor Ousmane nee na ko yow ki nga xam ne day woote ay wóolóor di nangam. pourtant pétrole bi de signature ma nga fa. waaw signature rek képp la wax Ousmane moom accusé gul. waaw mais signature boobu du yoon te ñun ñëpp dañ ne woon Thierno dañ koo signéloo mu bañ Thierno bàyyi Thierno démissionné ndax dañ koo signéloo mu ni signé. ndeke Thierno signé na waaw. am na pourcentage sam déet joxal hélas. loolu yóbbante la wala. dem am na loo wax lu mel noonu de daan nag leeru ma dara leeru ma ci fekk message ba jàll.